loolu rek mooy li am solo ñi ngi ci liggéey di tenir ay réunion guddeeg bëccëg ci loolu parce que ñun ñaari obligation la ñu am pour gagner premier tour benn bi mooy am candidat te am nañ candidat féete na boor président Ousmane Sonko deuxième bi mooy la sécurisation du vote ndax vote 2024 le 25 février 2024 sànni jamra lay doon toroxal seytaane day gaaw amul werante sànni jamra lay doon te di ngeen bàyyi leen ba le 25 février incha allah rabbi di ngeen gis ñu boo moytul ñu fanaani sax la veille pour njëkk a voter moo tax suñu liggéey xam nga certes ñu ngi ci marathon judiciaire bi ñu ngi ci xeex mais nag notre organisation est fait de sorte que ku ne la nga war a def yaa ngi koy def dinañu couvrir les 15 025 bureaux de vote Pastef seul laa wax de sans à part li alliés yi joxe déjà dispositif bi ñu def liggéey ci moom kese day couvrir les 15 025 bureaux de vote. am ngeen représentant ci bureau de vote yëpp ci réew. quelques réglages moo des. mais maa la ko wax réew mi réer na waaye nag yàlla defal nañu réew mi jox ñu baax. xanaa xamoo ne ñun organisation ak méthode rek la soxla waaye on a les représentants. mais amul village booy dem Sénégal te amuñu fa représentant. question d'organisation ak méthode. la jëm ca utu yàgg logistique ba du ma ci sori mais rassure-toi liñ ci war a def yëpp ñu ngi koy def. alhamdulilah. leneen li nga xamante ne nii moo ci am solo mooy noonu ñuy liggéeyee noonu avocat yi doon liggéeyee ak une partie ci candidature bi noonu la am ñu doon liggéeyee ci sécurisation bureau de vote yi mandataires yi et cetera et tout ñuy tenir constamment ay réunions noonu la amee ñoo xam ne ci programme bi rek lañ sukkoon moo tax très bientôt livre programme bi day génn. da ngeen di amal beneen programme bu dul jot na li ñëpp. waaw ñun du ñu tàngal ceeb te ay PSE ak yooyu. lan moo ci innovation bi bees. innovation bi mooy. parce que bee moom niroon naa ko. waaw innovation bi mooy bii xam nga ñun notre mouvement des cadres est subdivisé en commission scientifique comme un gouvernement commission scientifique urbanisme aménagement du territoire et cetera commission scientifique. Comment dirais-je, santé sociale, etc. Commission scientifique, agriculture, élevage, pêche, et cetera. Dañoo liggéey ñoom ñëpp ci programme bi ba pare ñu jox ko président Ousmane Sonko xam nga fii benn leader yi jóg def profession de foi mbaa mu bindul benn programme. xalaat bind jox gars yi. c'est pas le cas. mais bii inversé bi la ko. maanaam livre bi ñëw Pastef mooy auteur bi. mais on a des milliers de cadres d'ici et de la diaspora surtout bi ñu liggéeyee ba pare avec le coordonnateur Daouda Ngom professeur d'université ñëpp xam nañu dañ ko jox président Ousmane Sonko bi ñu ko barricadé ci 55 jours yi ci la nekkoon moo tax ñoom liñ def sax xamuñu ko. boobu fekk na moom mi ngi relire programme bi mu ngi soxla loolu sax di changer orientation yi li mu ciy changer def leen li génne leen li dugal leen li. boobu calme la soxla woon ak silence pour mën a étudier affaire. gars yi defal ko. bu yàggul la koy yeggali ba jox leen góob bi donc dina génn en livre dina génn aussi en benn kii bu digeste boo xam ne dina yomb consommer parce que nit ñi sawar nañu. donc kon mën nañ xalaat beneen solution. ah yeah. solution plus waaw. ça je vous le dis. avant ñu egg ci solution loolu xam nga dama la ko fex benn jour. nee naa la ñoom ñu ngi topp procès Ousmane Sonko lépp lu ñuy def pour xaj ko ba du bokk élection yi mais man li ma gis ci Pastef di ay cadre man xam naa ne boobu ñu ngi liggéey ci suuf mais El Malick aussi yomb na trop dama la gis à toute aisance. waaw comme si tiito ragaloo. bon man ni dama nekk à l'aise trop. waaw sa bàyyi laa toog fii waaw dinaa sa ndox. boo ko posé question balaa koy joxaat beneen bu jël ndoxam naa. parce que beneen bi ñee ba léegi boo waxee ñoom danaan la waajur bokk. donc Ousmane xam nga ñoom loolu seen programme loolu bokk lan moo tax nga voilà dama bëgg a xam état d'esprit bi mu nekk ci jamono ji. waaw ndax mel na nii quoi def na ràcc nii. man nag wax dëgg yàlla ñu ngi may dawloo boobu ba léegi mënaguma ko gis xam naa bëgguñ ma gis ko. garaawul dama leen mujj a wax ne garaawul dinaa ko gis ci fan yu néew incha allah. ci yeneen anam. mais loolu mën nañ ci am benn appui ci am décision de justice. l'essentiel est
say avocat ñëw fekk la ngay nelaw loolu saa ji. bu mu yet waa ji de mi ngi sport boo xam ne dama delluwaat mettre. ah non ngeen nekkoon combat ak Ama Baldé bi. yaa ngi imaginer waa ji daal bi nit ñi am ñu ñëw fekk muy nelaw. su ngeen bëggee dégg-dëgg waaw. ma ngay bind ma ngay liir ma ngay nafar ma ngay sport ma ngay lekk ma ngay naan ma ngay waajal parce que ñun léegi ci étape bi ñu nekk mooy naka la ñuy yoree réew mi. kon leen génn ngeen ci marathon judiciaire yeeg yooyu noonu yëpp. ah yow ñoo xam ne seen programme yëpp mooy bu mu bokk ndax bu bokkee mii di ñu ñàkk. waaw léegi ñun xam na ne waa ji day bokk donc kay ñun lan la ñuy def lan la ñuy teg ci loxo Sénégalais yi bu ñuy campagne ak naka la ñuy yoree réew mi. mais El Malick baal ma démence boobu mais confiance bu ëpp tamit baa du question confiance baa boobu du indi leneen. du question confiance boobu dañoo gëm ne fii comme yegg si nañu rëcc nañu ba fii ba mu des conseil constitutionnel foofu le droit sera dit. absolument. Et quand le droit est dit ñun dañuy am droit. suñu waxul droit. waxuñ ñu faral ñu non conseil day wax droit. conseil constitutionnel dañuy wax droit. mais foofu man vraiment xam naa ñii seetaan sax nañ ne mais El Malick moom aisance bi mu am toog vraiment ak ñii nga xamante ne li ñu yor mooy état ak li mu yor yëpp jéem ba ñu ex ci conseil constitutionnel war koo mën a déglu mu war a addu ñu jàpp ne daal ku la dégg jàpp ne daal vraiment amul lenn lu mën a tee Ousmane Sonko mu bokk fekkee si on parle de droit beneen bi dafa am ñu bëri naan président Macky Sall c'est un fin tacticien dafa mun politique. mais ñu gis ne Ousmane Sonko même caabi féete na ko ginnaaw mu ne ci kaso bi mais dafa mel ni moom moo téye en haleine la situation politique. li anglais di wax moom mooy run the game. xam nga lu tax xam nga Sénégal moom da ngay yor état yàgg ci état dund ci état nekk ministre transhumé nekkat ministre jël réew mi yor état yépp di nax di njuuj njàcc di wor di wax ak ñii lii def lii ñu ne tu es un génie politique. yàlla na bu ñu yàlla def génie politique boobu waaye ki nga xam ne dafa fekk di neex président dafa am benn rencontre bu amoon diggante président Abdoulaye Wade ak président Sonko teeru j'avais la chance nekk ci biir man président Ousmane Sonko su ma jumul Boubacar Camara Abdoulaye Wade président Abdoulaye Wade madame Viviane Wade ak boobu secrétaire particulier bi nga xam ne maître Amadou Sall la woon ñuy waxtaan pendant en tout cas ëpp na 1 heure mais yàlla naa waxoon nag président Ousmane Sonko je me vois en toi bi may nekk jeune parce que yow yaa ci jël sama trajectoire maanaam jugee du néant créé ñëw taxawal mbir ñi si des ñëpp dañoo mer ngem y compris ñi jóge ci moom. waaw am na sax ay conseils yu mu ko joxoon mais dama ko wax parce que secret la yooyu dañ koo appliqué tamit. lii mu dem ñu am ñeneen ñu jóg di ko def. mais li am solo mooy président Sonko dafa ak ñi mu àndal dañu fekk fu dara nekkul ñu def fa dara ba dara jooja tey romb ñi fi nekkoon depuis UPS ak ba léegi nii parce que ñoom léegi Macky Sall ce qu'il a réussi c'est il a transformé ses alliés à leur plus simple expression maanaam ñi fi nekkoon jamono UPS ba léegi ñu mujjee nekk des mouvements de soutien. moo ne moom opposition bi la wax da leen di réduire. waaw non boobu moom ma ngay réduire alliés yi. yaa ngi comprendre am na ñu mu réduire ci opposition bi nag mais li am solo mooy comme ni mu ko waxee sànq tey loolu mu liggéey ba yegg si fi taxawal lu dëgër lu mel nii mais résultat bi mënul nekk leneen encore une fois lu dul nga am confiance que ne boo demee ci élection yi da ngay gagné parce que tey boo xoolee réew kan mooy jiiñaate kan mooy tëj kan mooy rey kan mooy xoqatal kan mooy mer